le premier ministre daal dinay yegsi tey jii nag liñ doon xaar lépp daanaka yemb na ñuy xaar Oumar Diaw mu génn fi nga xamante ne moo di otoom daal di wutali fi nga xamante ne en tout cas moo di biir assemblée nationale bu li des nag bu fi yegsee rek da leen di bàyyi xanaa ci kanam tuuti rek une fois que mu pare fii ñu bàyyi leen en tout cas ngeen daal di jël relais bi ndaxte le dispositif de la RTS est assez étoffé pour pouvoir en tout cas vous faire vivre les grands instants de la télévision. Donc nag tey jii gis ngeen sécurité bi protocole bi ñoom ñëpp sont en train de s'affairer autour du véhicule du premier ministre Ousmane Sonko mu ngi noonu génn na kon nag gis ngeen ko ñu daal di koy dalal ngir li nga xamante ne di koy conduire gis ngeen ñenn ci ay député daal di nañ koy dalal ngir tatagal ko ngir daal di koy gunge ci fi nga xamante ne moo di biir assemblée nationale gis ngeen le ministre Abass Fall daal di nay ñëw bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ko daal di teeru kon nag mu ngi noonu le premier ministre Ousmane Sonko dugg na assemblée nationale gis ngeen à l'image le premier ministre qui est accompagné par certains députés du PASTEF dégg ngeen ñi koy yuuxu foofu noonu à côté donc nag gis ngeen jamono ji ñi nga xamante ne ñooy tàccu askan waa ngi tàccu ngir daal di gunge ki nga xamante ne moo di le premier ministre fii ci assemblée nationale. Donc Oumar Diaw, je vous l'avais dit, il aura suffi moins de 5 minutes, il aura suffi moins de 5 minutes en tout cas pour arriver à l'Assemblée nationale. Le premier ministre Ousmane Sonko est déjà sur place. Donc voilà, tout est fin prêt en tout cas pour pouvoir commencer les travaux à l'heure indiquée. Le premier ministre est déjà sur place, il est arrivé. Donc Oumar Diaw, je vais vous passer le relais. Nous sommes à l'Assemblée nationale, à vous. Merci Ibrahima, merci. On a vu que tu avais un bon chronomètre, que finalement la distance a été couverte en très peu de temps, comme on pouvait s'y attendre. C'est pas très loin, la résidence du Premier ministre. Donc, il gravit donc les marches de l'Assemblée nationale. Il faut dire que cet édifice, en réalité, ne date pas de maintenant, ça date de 1956 déjà. On allait vers l'autonomie interne et du coup, c'est un vieux bâtiment qui fait encore office d'assemblée et qui le fait très bien parce que ça a été très bien construit. Donc on voit l'intérieur de la salle, on voit véritablement l'hémicycle. Il faut remarquer que maintenant l'hémicycle est divisé en deux. Avant c'était véritablement un hémicycle total, fermé. Là on a une allée, vous voyez un monsieur donc qui va s'asseoir, mais bon, il y a l'allée là qui découpe finalement l'espace en deux. Donc, M. Ousmane Sonko vient faire sa déclaration de